nga xawoon defar kii téléphone dafa am ko taxaw téléphone la yor quoi moo tax kii dafa am ko taxaw téléphone la yor non image day def niveau de trop wala wàcc soo wàcc mais gën a suufe képp koo xam ne jàppale na ko baax na ñaanal maa leen nuyu bu baax a baax waaw wàccaay combat moo ma neexul rek mais am nañu suñu bopp am nañu ay am nañu war a liggéey ci liggéey benn di xaar nañu benn donc guerre moom yaakaar naa bii dem guerre bu ne yóbbu fu ñu war a ñu waaw man maa bëgg loolu bëgg ku may bëre ku jàpp na ko bëgg soo la mënee rey rey la soo la mënee rey rey ñi nga bëree ak adversaire première fois ñu jox ki nga xamante ne mooy adversaire bi ngay bëree façon ci bëri waaw loolu dara fàtt ndax tey jii loolu laa doon ñaan yàlla lamb damay bëri koo xam ne ñëpp la ñu def bëri ñu la ñu def bëri dafa war a continuer ci combat bi ñëw incha allah combat bi yéen ngi ci bëri yéen ngi xeex adversaire bi dégg naa ko soo mu ne soo taxawee dëgg sa combat bi yàlla Fatma Youssou moom ko wax doo taxawal ñàkk taxaw yi moom làmb moom ci jëm boobu gëm naa ci taxaw kenn déedéet parce que adversaire yi mu naan ak adversaire yi mënte mais gis nga ñaata kaaw la loolu li jëntiwu may kaaw li ma mën laa ko sa ñaata ko moom xeex ak moom fas nga frappé man ni may waxee nii noonu lay mëne ci combat bi combat bi ak combat yi ma mën a jóg maa ngi lay nuyu bu baax a baax. yaakaar naa ne tey dafa nekk bis boo xamante ne spécial ci nekk spécial ci Guédiawaye mais yaakaar naa ne bu ñu xoolee le 20 juillet 20 2009 la accident bu mais bi ñëw ci combat bi sa diggante ak loolu daal sa génération noonu nga ñëpp ñi mu ci bëri nga gis Youssou ma gis benn détermination booy dawal ci diggante est-ce que yaa ngi nii bu baax a baax fii loolu ma wax rek la nga wax doomu daangu calculé wu ma ko xoolu ma ko lijjanti wu ma ko loolu lu mën a nekkee nga bëri mbër doo ko calculé doo ko lii parce que man lu ma gëm moom lay gëm sa liggéey ma loolu sama gëm at mi suuf la ma dox si kaw doomu daal ne ñeme woon maanaam nga ko ñeme ci micro ñeme ko des fois mais bu at mi teggi sa ak waaw xam nga combat bi yàggatul daf lay commencé ñeme naa ko rek ma ko ragal la loolu yëpp le 22 incha allah rek ak heure yi nga fekk at bi xeex bu at mi xeex wala bëre Youssou Ndour ban bu laajee xeex nga xeex bu laajee bëri loolu ñu mën a koy supporter wala mën a wax sax damay bëri nga xeex sama supporter maa leen ko tàmbal moom ma yaar kër yéen ñëpp dama koy jël moom la ma siy calculé ci li nga bu nga maayoon tey koy tukkal ñeme nga koo teg sa diggante wóor na alxuraan rek lu ma mënti am dama ko ci teg ci combat bi billaa wala diwuñu ma dara sama ngëm-ngëm laay demee waaw day combat bi xam naa tamit combat bi mën a yóbbu atamit bi laa mën a bëri waaw waajal rek sama tam ana samay boo dëgg xam nga tam boobu waaw tax ma jël poids mooy booy ñoo ko soxla rek ak adversaire may bëri mais teewul nag lu ma mën lépp mën na ah lépp ñooy xale ñooy def lépp question bi la Fatma Dia posé moom laa la bëgg a posé dañu gis combat bi nga jël ci poids adversaire day adversaire bi moo laaj loolu wala gis bi moo laaj waaw mooy loolu moo la rek poids dafa xew damay ànd ñoo xam tamit dañoo am combat gis nga ni Balla Gaye 2 Sa Thiès maa ngay ñaan Sa Thiès le 22 maa ngay ñaan yàlla may ko ndam seen buy ak Papa Sow ñun ñëpp yàlla may ñu ndam am na solo ba tey loolu
de côté la ñu ñëw seen diggante sax adversaire ba dañoo gis ngay bëre doomu daang ba pare texte te doomu daang moom bëri na boo xamante ne nii jàpp naa ne boo ñëwee moom signature bi jaayante moom dëgër bopp boo la ñëwee ñaar da ngeen rayante waaw loolu laa bëgg man doomu daangu ñaar waxtaanuma moom de léegi man moom tamit neexalu ma ko taggalu ma ko ay maam dama bëgg ñu rayante li ngay def est-ce que du bataille psychologique bëgg ko ndax pour mu ñëw xeex yow pour nga nax ko daal ah non dama bëgg mu ñëw ñu rayante laa la nga yow da ngaa pare pour xeex ak doomu maa pare pour xeex moom bu daw du daw dama daw déggoo ma rek waaw loolu ziar bu baax xam naa ko baax a baax xam naa combat bi baax a baax. laaj ko ban taxawaay la Balla Gaye am ci combat bi. ndax man li ma jafe mag la na may ma ñëw daa war a téedal le 5 comme ma may ma ñëw moom suñu bëree ba pare day téedal le 5 dama may ma ñëw dangu may ma ñëw nga séedal dem toogi mu jeex waaw. man li may wax bu bari sa xel laay dalal sa fit ñun lu ñu doon sa baay moo la ko def ñu ñu la defal barki Seydou Hadji Malick dañuy fay bor waaye lëg la ñu fii ñoo fi bokkoon ne muy def lu baax lu ko wax man moom ma jël suñu ko teg sax turam lay fàtte formation boobu turam bi lay fàtte quoi. gannaaw yàlla feer Balla Gaye nduur bu bëgg bala ngaa commencé nga ñaan ci barkeel ñu ñaanal ko yàlla suñu borom barke Seydou Hadji Malick yàlla may parce que góor bu baax la nit gore la doomi jàmbor la daa sonn fii ba muy fay ko ay millions ñoom jaag soo xam na li may wax ñoom bës xam na li may wax Lamine Kolo xam na li may wax yow ñi taxaw xam na li may wax du ma yàggal maa ngi lay ñaanal ci barke Baye Laye ak Seydou barke Seydou Hadji Malick yàlla nga am ndam ci barke laay jéego moom signature ba damaa dem Touba mu ne damaa dem Touba dem entraînement ji moom na bàyyi yéen bopp dem di géej yooyu na bàyyi loolu moom kon la xam na bu baax a baax a baax man fépp laa nekk damaa naqaree bëri fépp laa nekk waaw. dama ne man yéen laa léegi nag ban taxawaay la Balla Gaye di am si combat bi. ak sama yaay maa ngi leen baax yéen ak ñoom daal Fatou maa ngi leen di baax si combat bi yëpp maa leen si combat bi. maa ngi lay nuyu bu baax ñu gis sànq ba léegi booy wax da ngay dégager accès de confiance bàyyi woo xel ki nga xam ne mooy doomu daal te ku la jiitu ci nekk lënd moo lay wax ne ngay toog est-ce que nekk loolu du def enjeu ci li nga xamante ne mooy suñu kaw. mooy li ma wax léegi man moom lu ma wax calculé ndax nelawaale ko. est-ce que loolu du la sonal suñu combat. lan la ma mooy sonal man dara ma sonal ñoo tolloo combat maa ko victoire ñoo tolloo combat maa ko victoire. mais moom nee na li muy sentir instant bi si yaramam ba mu dalee bëri ba tey première fois mu sentir ko ci yaram moom daal waaw léegi yéen xam nga léegi yéen ay seede man li ma sant ci combat bi sant naa sama combat yi raw ah. wax ñu ko. waaw moom laa lay wax combat bi mu amee nii damaa liggéey ba am doole sant sama bopp moom fu ma ko mënti jëlee moom arrangé wu ko waaw comme dafa yàgg si yoon noonu nga ñëw ma ñëw xaalis bi Youssou Ndour ñu gis ne Balla Gaye dafa nekk ci contrat nga nekk ci contrat nga war a génn dimanche ban taxawaay la am ci salaam. waaw Balla Gaye dama koy gërëm bu baax a baax suma baax boobu ndax depuis boobu day bàyyi yaa ngi dégg ndax moom damaa bëgg bëre nii pare jublu ci moom. ñoo ànd ci lépp kon ñu ànd ci lépp waaw. waaw du ñuy nag sama coach moo xam ne su ma tollee ci làmb bi moom xaaral ma wax la ba pare bon dama koy gërëm sama papa sama lépp sama xarit